votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. Bismillahirrahmanirrahim. Auzubillahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sant suñu ñaari waajur sant suñuy borom kër yi nga xam ne ñoo ñu bàyyi ba ñu mën a dox mission bii ñu ngi wax ne ñun daayira mbootaayu sopp Cheikh Bou Kounta ñoo organisé ay jàng le 7 décembre fii ci Tééré arrondissement bi ñu ciy woon nag Ngekokh gépp bàyyiwuñu kenn département de Mbour bàyyiwuñu kenn bépp tarixa boobu mu di laayeen di tiijaan man na koy géy présidente sopp Cheikh Bou mbooloo mi ma àndal ñëpp bëgg na ñëpp teewe bés ba ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim eggal ci alhamdulilahi rabil ana woon nañ ci ñëpp bàyyiwuñu kenn asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Petite Côte bi waa campement Ngekokh ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen yëgal suñuy jàng yu ñuy def fii ci Bayaalu arrondissement bi muy groupement sopp Mame Bou Cheikh Bou Kounta ñu koy def le 7 décembre fii ci Bayaalu arrondissement bi kan moo koy def Cheikh Bou Diop moom moo koy jàng ñu ngi ciy woo nag waa campement Ngekokh yëpp di ci woo nag waa Petite Côte bi yëpp bàyyiwuñu kenn nag ñu ngi woo ñëpp ci suñu bés bii nag ànd ceeg suñu présidente madame Ndiaye Nogoy Guèye maire Nogoy Guèye ànd ceeg suñuy mbootaay gi ñëpp rek jigéen ñi ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk ak suñuy càmmeñ ñi nga xamante ne bii ñoom ñoo fi nekk daal di leen yëgal ni jàng yi daal bàyyiwuñ ci kenn di ci woo suñu monsieur le maire Pape Songa Diouf particulièrement di ci woo monsieur Maguette Sène maire Malicounda di ci woo monsieur Ousmane Gueye maire Saly di ci woo Mamadou Mbeng monsieur le maire bu Ngaparou di ci woo daal homme politique yi nekk ci campement Ngekokh yëpp di ci woo monsieur Amdi Lo adjoint maire Ngekokh di ci woo particulièrement Mame Khali Sarr mi nga xam ne nag moom la mooy parrain wu bés bi nag foofu nag dañ fiy taxaw dañ fiy teg baaraam waaw Mame Khali moom mooy ki nga xam ne moom la ñu parrainé bés bi ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax di ko woo pour mu ñëw jàppale ay sëram ñëw jàppale ay yaayam ñëw jàppale daal ay jigéenam daal ci campement Ngekokh di ci woo aussi marraine bi aussi mu ngi nekk madame Diagne Ndeye Diallo madame le maire Gandigal Sindia ñu ngi ko ciy woo daal wax dëgg suñu bés bi daal ñu ngi ciy woo ñëpp ñu ngi ciy woo bépp tarixa nag boo xamante ne yaa ngi woo ci ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammada rasulillahi ñoo ngi la ciy woo fii ci campement Ngekokh ma jox suñu nijaay yi. asalaamaaleykum campement Ngekokh yëpp ñu ngi leen di nuyu. donc comme ni ko sama jigéen ñi waxee léegi nii rek xew-xew la ñu jëm mooy le 7 décembre 2025 mooy jàng yu ñuy organiser fii arrondissement am na yoo xam ne du ma si dellu si mais ñu ngi si woo suñu délégué de quartier principal mooy Ibra Coro Fall délégué de quartier Ngekokh yëpp bu Diamaguène bu Pikine ak bu Waxinaan donc fàttewuñu kenn bés bi nag bëgg nañ mu taaru lu koy taaral mooy que tarixay bu manti doon invité nañ la donc ñoom Fama Sarr comme ni ñu ko waxee ay invité d'honneur lañu boole si madame Won Absa moom it si invité yi la bokk ak ñeneen ñoo xam ne mënuñu lii ñëpp comme ni ñu koy ku lim jiwum donc di leen di gërëm di leen di sant defe naa bés bi daal ñu ngi siy xaar ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi sant yàlla du julli ci sang-sang yi di leen yëgal suñu gàmmu gi ñun groupement sopp Cheikh Bou le 7 décembre ci Tééré arrondissement ñu ngi ciy woo ñëpp nag waaye di ci woo monsieur Amdi Lo di ci woo Moutala Lo Ahmed Diallo ñu ngi lay woo ci suñu guddi gi Tafa Dangoura ñu ngi lay woo ci suñu guddi gi Malick Gueye ñu ngi lay woo ci suñu guddi gi Mame Khali Sarr yow nag yaa moom bés bi yaay parrain bés bi waaye Mor Gueye ñu ngi lay xaar ci bés bi yow sa loxo ñëw na waaye sa présence it soxla nañ ko Daba Ndiaye
ñu ngi lay woo ci bés bi Moussa Thiam yaa ngi Ndeye Astou Thiam ñu ngi leen di xaar ci suñu bés bi. Balla si ñu ngi lay woo ci bis bi. Alla Diop sama doom maa ngi lay woo ci bis bi. Amdi Kunta Mamadou Sow yaa fi nekkal waa Pastef ñu ngi lay woo yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci suñu guddi gi bàyyiwuñu kenn Nogoy Seck ñu ngi lay woo ci bis bi waaye maa ngi woo nag sama magi bopp ndey ndooy ndey bis bi bu la ci kenn jiitu maa ngi la ciy woo borom xolu or bi borom xolu jamaa Xadi Sarr yaay Babacar maa ngi lay woo madame Seck maa ngi lay woo ci suñu bis bi woo nañ ñëpp ci suñu bis bi Amdi Kunta ñu ngi lay woo Buna Jalaw Seck Saasum Saane yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci suñu guddi gi ñu ngi koy defee fii ci terrain arrondissement bi Cheikh Bou Diop moo ñu koy jàngal ñun groupement sopp Cheikh Bou woo nañ ñëpp waa Kër Thiam Baye Vieux Thiam fàtte wuñu la yaa nga ca kanam yaay suñu sëriñ yow rek lañ fa soxla Sidi Ndiaye Oustaz Sidi Ndiaye suñu sëriñ yaa ñu jàngal de boo ñëwee foofu ñu tari yéen ñëpp ñu ngi leen di woo ci guddi gi jërë ngeen jëf. waa ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm suñu waa mbootaay bi suñu limee nag dañuy juum waaye képp kuy doomu campement Ngexoox woo na la si suñu bis bi képp kuy doomu Petite Côte ñu ngi lay woo di woo suñu imaam yi di woo suñu kilifa diine yi suñu kilifa aada yi bàyyi ñu kenn ñëpp ñu ngi leen di woo si suñu bis bi di woo nag Serigne Bekaay Diop ak Serigne Bekaay Ndiaye fàttewuñu kenn comme li ñu wax rek bu ñu limee dañuy juum jërëjëf. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulilah rabbil aalamiin maaliki yawmi diin rahmatullah maa ngi leen nuyu kenn ku ne si turam ak santam li ngeen sumbane yàlla na ko yàlla yeggale ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulilah rabbil aalamiin yàlla na bu si cat dugg yàlla nañu yàlla fal cat bët ak làmmeñ yàlla na ko yàlla sottal yëpp yàlla na yàlla def ci lu kawe seen jot daal di ñëw sallallahu alayhi wa sallam auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinaa siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin alam nashrah laka sadrak wa wada'naa anka wizrak allazii wa rafa'naa laka zikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa izaa faragta fansab wa ilaa rabbika farghab لإلاف قريش إلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تزدنا بها من جميع فتولا فتقضي لنا جميع حاجات جميع السيئات وترفعنا بأنك على درجات وتبلغنا بأقصى الخير جميع الخيرات في الحياة والممات برحمتك يا أرحم الراحمين نصر من لا يفتح قارب بصر نصر من لا يفتح نصر من لا يفتح قارب بصر سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين. Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna jege. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bees. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.